أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. Sëriñ Saliou Ndiaye wax na lu am solo ci soññeeb xasida yi. xanaa damay tënkaat rek ñett yi nga xam ne moom la sëriñ ji boole mooy zikrullah. laa ilaha illallah day baat bu gàtt te làmbul lépp. maa ngi yer léegi mbindum sëriñ bi muy wax ne wax ju xóot la nag mu ne la Lawhul Mahfuus boo fa demoon it laa ilaha illallah képp lañ ci bind laa ilaha illallah muhammadu rasulullah kenn ku nekk nag ak bët ba nga koy xoole kon laa ilaha illallah baat la bu làmb lépp. li koy tegtale rek mooy baat boo xam ne nii képp ku ko tudd rek génn nga ca àtteeb leneen dugg ca àtteeb lislaam. kon baat bu woyof la ci kàddu te diis lool. alxuraan it moom meloo sunu borom la meloo nag daanaka mook jëmm sorewuñ. buñ la laajoon ci àdduna lan nga mën a teg loxo loo xam ne nii du mbindeef alxuraan rek nga mën a teg loxo loo xam ne meloo sunu borom la waaye du mbindeef. xasaayit nag mooy jëmmi sëriñ bi. waaw xasaayit mooy jëmmi sëriñ bi ndax lu mu am digga moom ak boroomam jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasiid yi la ko amee. kon yett yooyu dara lu baax génn ko mooy zikrullah ak alquran ak xasaayiti sëriñ bi. mu ñëwaat it nag ci bernde yi sañu di wax ndax sëriñ Tuubaa lépp la ko yàlla may te lu ci nekk rek murit bi moo dul xam fa ko sëñ bi dugal. loolu dama ci indi firnde bu ndaw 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 mooy tubaab yi bi ñu ko indilee ci njaareem courant ak bëccëg la ñu installé fépp mu wala sañ Mbàkke Jóob mu dikk mu ne ko Mbàkke taalal mu taal ne mu leer nañ mu ne ko Mbàkke fayal mu fay mu lëndëm këriis. nee ne sëñ bi ne jàng leen yaa sayyidi yaa sayyidi yaa Mustafa yaa Sannada ñu jàng ba yegg ci wakafa anni jumlata razaya bihi wa saaxali bihi masaya. sëñ bi ne foofu la ko sama borom def. kon koo xam ne nii lépp la ko sunu borom defal loolu ma yeggale wax jooju sax maanaam ànd tëg lii waaye lu mat a xam la. courant ba nekk na fa ay fan am bis courant coupé mu ne ci liggéeyam mu xëy suba ne nañ dindi lépp ndax man luy wax di ci génn defu maa moom nen mu dindiwaat courant ba mu set mu dellu ci pataxoram. daana waxit ne am na bis boo xam ne nii dafa doog di nettali ci tukkib géej gi ba yegg ci xiif boo xam ne da koo xiifoon xiif bu yàgg-yàgg ay fan yoo xam ne gisut lu mu jëfandikoo mu mel ne da koo def xaal mu ne na ñëpp togg indi ñu togg ëtt bi fees del muy seddale joxal diw daana waxit ne ajjana xajul ci àddina waaye lu mën a ñëw dina ñëw. kon nag bis bi Seex Ahmadu Muntaxa woote ci ñetti yëf yooyu di zikrullah ak alquran ak xasaayit te boo ko boolee muy lenn kon lépp lu ci waay mën a def ci bernde bu mu ko yéem bu mu ko xeeb ndax ni ko suñu soo waxee léegi rek bu ñu toggoon
ba asamaan ak suuf lépp daje ci ñam du tax ñu dab aqi ñetti yooyu yi. bu fekkoon ne dañoo ñëw it fekkuñu fi dara loolu pas-pas yi maanaam wërta yëngu ndax loolu maanaam boole woon ak sëriñ bi mooy la Cheikh Ibra waxoon rek ba leen sëñ bi di dénk ci Tuubaa di leen xamal bu ëllëgee nu ñuy doxe bu mu tuddee ne bu ngeen amee njaboot nangam ak nangam Cheikh Ibra dana ko kon denc ci laa kon pas-pas boobu moo war a indi ñëpp yàlla na yàlla dimbale ba ñu yegg ci ak jàmm defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba làq ci ngërëmam ndax dama naan sëriñ bi bu ko amee ni ñu ko bëggee rek alhamdulilah ñun li ñu bëgg am nañ ko di lépp nag sëriñ bi dafa am jëwriñ ju mat jëwriñ ndax sëriñ Xamsatu moom sëriñ Sohaybu bu fekkee ne sëriñ bi dafa jaarale ndigal li ci moom mu ànd kook magam ju baax Cheikh Modou Xaban sëñ Modou Xaban xam ne mooy sëriñ Xamsatu sëñ Xamsatu mooy jëmmam mu doyloo ko sëñ Xamsatu nekk fi nekkal ko fi noonu la demee kon liggéey bi lépp lenn la jëwriñ boo ko amee ci liggéey day yombal looy santaane ndax sëñ Tuubaa kat noonu képp la nose woon lépp lu ndaa defloo day wax ne waxal diw kooku nag mooy xool na mu koy defe sëñ Yuusu it di ko beral ak cant te it di xamal ñëpp taxawaayam ak diggamam ak Cheikh Modou Mountakha Cheikh Modou Mountakha da ko doyloo lool te ma xam ci lu baree bari sëñ Yuusu it di koo xam ne nii yàlla cëral na ko waaye gisul ab cëram gisul darajaam fu ndigal jóge mu futti ko du yendal du fanaanal te lu ci nekk am na ay ndaw yoo ko defal a'taytuka al-yawma bila inqitaa'i kulliyati ya xaadima al-mutaa'i adxaltu fi jaybika ya mawlaaya kulliyati faltakfini al-balaaya